parce que man dama ñëw rek xale yi ne ma Dan am na lu mu génne man aw ma jotu dem YouTube sa wax ci coow li loo wëy da ci coow li nga wëy wala da nga wëy sa wëyu bopp rek yow. mel ni góor gu soxot ta bon góor gu soxot ta bon te yàlla bu mu nekk góor ak Afrique bu dee góor ak Sinwaa la sax tane na waaye bu góor ak Afrique fa lay mosal rek su ko defee nga topp ci yëpp mu dem di njaaloo di dóoree jàpp la su ko defee nga ne wëy yées mu demaat njaaloo dóor la ñëwaat kuy nangu loolu moo ma jaaxal. yéen seen xawra yi ni fas yu sibbutu da ngeen cagata naqadi deret te dundu métti te xalku te bon fees dell ak ay feebar ak ay naqat yëpp ngeen di dóor jabar jigéeni askan bi war a manko ne ku ñu dóor rek ñu jeexal yow da ngeen faju baay foos li ngeen di dëgër bopp ci seen feebar bi axaleen seen jikkoy jaam ji rek jaam yee fi bëri ñi may seetaan ni fukk bu ne benn wala ñaar ñooy ko moo tax vidéo bi mel ni si bàmmeel laa ne di lay axaleen vidéo bi te su ngeen demee ci jigéen ñi waxi laalante naan fii ngay maccee fii ngay génnee ngeen di tàppate xam nga tax xam ngeen ne loolu baaxul ci askan bi te jigéen jafa xal ku tey xalak yeneen gu nay jigéen yi moo tax ngeen di ko tàppate jigéen juy def lu baaxul ci moom ngeen tàppate bu jigéen jee def lu baax ci moom ak yeneen jigéen ñi seen xol bi dakk yéen a bon ngeen góor ñi bon ñi dund métit ñi laa wax de góor ñi dund métit ñi dóor leen ci daara yeeg école yi bañ traumatise te confis dof te ñoo bëri ci askan bi nag di làcc ni fas yu sibbutu nag cagata sidda ta xam problème du ngeen ñëw ma faj leen ngir yàlla wetu leen te su ma waxee ngeen ne ma leen di xas kon seen feebar bi ngeen xam ne ku leen ko fa leen di xas mooy ne yéen buggu leen feebar bi du ngeen ko dindi ko nga bugg a saasee lu tax góor ñu bon ñee tapoté leen yéen seen code bi ñëw na ami xala yéen a cagata bon te ñaaroo di doore yéen ay jaam maa si maam Njaay yi ni mbott yu si butu du ngeen leen xar suma foom bi lu ci ne dana baax biit baa ngi wàññeeku maa ngi ñàkk ba sama diggante tànk yi ñàkk xajit nañ ko rek ko yéen ay ñàkk rek jigéen juy muñ tey seen mbon gi léegi mu sànni leen du ko continuer du ngeen mas a faju ngeen a dëgër bopp ci mbon gi nag soxot te dëgër bopp te bon te mën a fen xaw yàqu ngeen fi leen dóor tocco leen ba ngeen yàqu far yéen ngeen di yokkal nit ñi naqat yéen bu ngeen takkee nit ñi ngeen war a nekk xariti nit ñi di protect nit ñi di leen yërëm nit ñi tam respect leen góor nga ko war a respect te satisfy ko waaye góor gu caga te bon te mën a fent naqadi deret doo ko mën a respect satisfy ko xanaa ngay féeg ni Mbooja Mbaay muy suuli gis ngeen Mbooja Mbaay naa féeg xam xaj bi nag lim doon wax vidéo ba post naa ko suma TikTok bi nii di wàccal seet ko xam nga lu mu wax ñaari xat rek nga torox ko génn di wax ñaari xat yi torox tànde loolu doyut nga war na torox ñaar fukki xat xam na jigéen ñuy torox ñaar fukki xat te ba tey ñu ngi torox moom ba nga xamee ne ñaar fukki at boo ko toroxee du tax góor ga def boppam nit mu ko doon seetaan di ree di jooy léegi gi nga jigéen ñi nga xam ne ñooy ennemi jigéen ñi xam nga man mi leen di xas ngir xeesal ak yooyu man ngeen di mere man ma leen a bëgg moo tax xeesal bi ñaaw te bon yéen a ko tey ngeen a bon rek moo tax ngeen di protéger xeesal ak di ko jaay di ci jëlee xalal maa si maam jaayee ñeneen ñi koy def waaye xeesal bi leer na leen ne baaxut te moo tudd bay sa bopp xeer sa der bu ñuul bi sa maam yi xamee gune yi di la gis nga di leen jàngal loolu gune yi tuuti yu ndaw yi ak yeneen gune yëpp dafa bëri feebar te xesew te tàngoor te bon te ñaaw te sa der bi lay xëmal dugg sa biit yaram wi nag sa der bi fay naan xeesal bi gi nga boo ñaqee boo ko fomp sax fay muus dugg sa yaram wi xeesal bi noonu lay muusee sa yaram wi naan ko mu dugg sa yaram wi feebar la nga fee dell ak ay feebar yu du jeex xeesalkat yi yëpp xam feebar surtout ko ci ku ko yàgga def ay fukki at jëm kaw ñoom ñëpp tout dama seet leen si docteur yi seet tapoté leen waa jërë ngeen jëf léegi ngeen ne lu tax man may wax xeesal ak yéen ñi su ma waxee góor ñi ba leen njaaloo yéen njaalookat yi nga yéen njaaloo góor ñi ngeen di mer ngeen ciy jëlee xaalis di ci jëlee bànneexi laalante seen yoon néew ci feebar bi ngeen ciy jëlee góori askan bi ngeen di continuer di promote seen mbon gi te su ngeen xamoon jëkkër te doon nit du ngeen bugg jëkkër ju bon waaye ngeen di promote mbon googu di njaaloo góor ñi ñaata xat different góor di leen yéeg ñu am jabar léegi Maasi Mbooja Mbaay yi nga xam ne moom lim nekk du sëy kenn xamul Mbooja Mbaay lim ne xam nga lu tax Mbooja Mbaay mu ne fañ ko mayoon jëkkër jooj boobu mu ngi doggu ne comme niñ ma mayee jëkkër ji ma buggul ma doxee gu ne Mbooja Mbaay mu ne moom fa xam keneen kum buggoon moo ko waxal boppam ci vidéo
ñu xaaye ko kooka may ko koo xam ne dooy bàjjanam la xama dooy bàjjanam xama doomi nijaayam forcé ko kooka fañ ko abuse warutoon a ne foofa sax foo war a dimbale yeneen gune yi buñ dund loolu waaye déedéet fay promote mbon googu ak naqat googu ku dem nëbbu jëkkër ja wala jëkkër ja nëbbu ko wala ñoom ñaar ñëpp kenn nëbbu kenn ba tax ñoom ñaar ñëpp ñuy njaaloo ku dem jëkkër ja fay njaaloo comme moom ni muy njaaloo xee xool leen góor gam demoon fekk seen hôtel ba ne fa koy jaay diw ak xawra di ko masaaj góor ga de taati ndeen lonkoo taf sarbet ba tëdd fàtte ngeen ko boobam génnee di ko wax ci TikTok bi yàlla weer ko mu ñëw di ko wax mais ni ko def xam nga ba tey mënumaa xam lu tax mu ñëw di wax loolu noonu ne moom fay sëy ñaata xat nit ñi xamee ko ci sëykat bu mag bàjjo bu mën a sëy bi moom mooy soo gisee may la bàjjo mooy su may dee sax suñ may fetel sax danaa toog nañ ñëpp nañ toog dee go di jaay mën a sëy ak sañ tàppate leen thank you so much moom mooy number one ki nga xamee loolu di yuuxu nag baraw ami xolof bu yuuxu ni fas wu si butu fii kaar comme ni fas yi def noonu fay def lu ko raw si vidéo mi xam nga tax fa fee dell ak stress bay waaj a dee ngir sëy bu bon léegi nag sëy bu bon boobu lay bugg jigéen ñi ñëpp xam stress am bi wax naa leen ne jigéeni askan bi ñoom ñu bëri ñooy ennemi askan bi ak ennemi yeneen jigéen ñi billaahi wallaahi tallaahi jigéen ñi sëy bokk nañ ci ak ñi sëy bokk nañ ci waaye du ñëpp ñoom ñu bëri nag ñi nga xam ne ñooy ennemi seen bopp ak yeneen jigéen ñi mu ëpp jigéen ñi nga xam ne duñ ennemi seen bopp ak yeneen jigéen ñi am telling you this léegi jigéen ñooñu nag bokk na ci ñuy sëy ak ñuy sëyut bokk na ci ñu doon mag ak ñu doon ndaw you know ñaar fukki at yooyu wala xaaguñ sa ñaar fukki at wala passé ñaar fukki at ak ñi xam ñeent fukki at comme sama morom ñi jëm kaw maasi mbooja mbaay ak yeneen maire yi sax ci ennemi yi lañ bokk xoola xarafal Gambie xarafal gu ne moo ko doon xeex Gambie bu yàgg aha maire yi génn taxaw ne xarafal gu ne fay joxe fan wu gudd ak wét gu yaram xarafal jigéen fay tax jigéen jaam fan wu gudd ak wét gu yaram te ñoom fañ yàgg xarafal nit te duñ ko ba xanaa ñu tëj leen beneen maire ba ne moom xaraf bi mu jaar moo tax moom mu xam juróom-ñeenti doom te xamul ci benn problème fay sukk rek jug taxaw di ko wax ci vidéo bi ci àddina si di ko télé bi di ko interview muy wax xoolal façon ngi maire yooyu façon ngi maire yooyu ak maire yi nga xam ne ñoom sëy bu bon bu ne ñu promote ko seen doom yi bu ñuy njaaroo di bon duñ leen jàmbu xas leen jos yeneen maire yi sonnal goro sonnal nit duñ gis dëgg duñ ci wax yi noo ak a promote coono bi maire yooyu ci ennemi yi lañ bokk ñoom it ak xam na paa yu mel noonu it xoolal Macky Sall bi mu doon fetel askan wi nit ñi ne pat waa Touba sax ne pat ñu bëri génnuñ wax fi mu ne nag ba Jomaay toogee rek ñu ne lay yi di ko jox ay kaamil yoo xam ne fañ waroon a mbéj Macky Sall jox ko kaamil ba film ko ñu ne pat ak kaamil ba Jomaay toog ñu ne lay yi di ko jox seetlu leen askan wi niñ mere ba tax may wax ngeen ne maa bon tàppate leen waaw jërë ngeen jëf yéen ñaari gor yi tàppate moo tax sama vidéo duy dem fenn nag askan bi yéen ay ennemi kenn du ko xeex mu baax ñi koy xeex pour mu bon di ko promote mbon gi ñooñu ngeen di dimbale ñooy naqat gi nga xam ne ba tax ñuy yàq askan bi te ñu la gën a xam ne fa ñuy yàq askan bi di fayeeku seen naqat bi ci askan bi gannaaw naqat bi duñ ko wax buñ ko waxee ne nangam ak nangam ngeen di def ngeen ma ko man sax nañ leen ko ba jël xadunaam comme ni tubaab yi def ngay gis yéen tubaab yoo xam ne fa ñuy wax ne du ma lekk ndawal te may xeex pour nit ñi bàyyi lekk ndawal ndax ndawal baaxul nangal te rab yi ñuy rey just choose dara ne moom lay xeex xam tubaab yoo xam ne fa ñuy choose ne may xeex dorog ñi leen ne may xeex pour nit ñi cagatu ñi leen ne may xeex pour nit ñi jam nit ñi leen ne may xeex nangam waaye ñun mukk doo xeex lu baax xam nga looy xeex lu bon xànd ak président yi feteel nit ñi ñu di la tàppateel président yi di la jox ay millions ñëpp naan la yaafi ne di kaa nit ñi génnee seen secret sooy wax problème dugal ci ñu ci bokkul wax seen secret ba nit ñi xaru nit ñi di la bindal yaafi ne di séddoo vidéo yi muy naaw di dem million yow nga ñëw di wax feebar ba nga xam ne moo waral ko di def kaa yu bon ya moo waral nit ñee tàppate moo waral suñ xalkare gi kaa or not ñu ne ngaa bon te xalku te yabaate te depress nangam nit ñi def vidéo yu bon yooyu depress suñ bonu ñoom ñoo fa ne ñooy boosi askan wi yéen noonu ngeen di def yéenay ennemi askan wi yéen seetaankat yi fukk boo compté juróom-ñeenti yëpp yéenay ennemi askan wala juróom-ñett barki salaatu faatiha kuy tàppate saaga ndey kuy tàppate vidéo yu bon yi jinnee koy tàppate wala la xaq jooju yëpp du leen jig nag askan bi ngir vidéo bu koy defar ngeen di xeex borom jëna soxot tado bàjjo lu ngeen jotee nit ñi xeex pour askan bi faju surtout suma maas yi su ngeen leen yërëmut baleen xutil keneen kon ko bon ka ngay dimbale waaye topp borom di ko xas di ko tuutil di seetaan page am ba ne doo tàppate di xeex page bi pour bu mu dem di ko soxote te page bi yow lay dimbale ak sa mbokk yi boo deewoon tey mbala man ma dee tey askan bi buñ toppee li ma leen di wax fa ñuy am jàmm nga dégg ko xam ko billahi yéen a dund métit yéen a bon xam nga fu ngeen jàngee métit gi dóor gune gi may xeex wax naa leen ba leen dóor gune ngeen fa ne liñ ma dóor moo tax du loolu laaj ko borom xam-xam yi dóor gune li muy def nit
Afrique dóor gune mooy ennemi. billahi wallahi tallahi da ngeen xam ne man seen baay laa depuis Facebook maa ngi leen di wax lii ne leen Afrique dóor gune mooy ennemi. góor ak jigéen la ñuy dóor. jàngal borom naqadi deret ak soxot ak su ma meree soo ma merlooxee dee boo deful li ma la wax nga dee yaa ko jàngal gune gi fu mu ko jàngee moo tax Macky Sall ba gune génnee ne bul tëj Sonko mu feteel leen wax naa leen ngeen toogu leen yéen ñëpp ngeen di jooy ak yeneen fu fekk Afrique mu ngi dóor gune Afrique du mës a am jàmm ba àddina tukki te ba tey Afrique gi dóor gune nag moo tax ma di ko wax duma ko mës a ba ndax ba tey la Afrique dàq dóor gune yi lii fa ñuy fen di njaaloo di lekk xaalis bu mu war a lekk di gënaat les famille lu leen neex def te du ñuy mbéj seen bopp suba suñ xëyee billahi yéen a naa fekk te dund métti te bon waaye su ma xaleen di dara waaye danaa wax de seen firi kooj la neex naqadi da ngeen kooju wala ngeen bolog ma wala ñu suuli ñu ñun ñëpp waaye da ngeen kooju de du ngeen dem wuti thérapie du ngeen kooju si professionnel te professionnel duñu leen wax comme ni ma leen di waxal nii dëgg gi ak jos wax ak kooj askan wi yëpp bàyyi foos ganaar yeeg yëpp kooju xaale ba ma xeew tey nag ma di wax moo tax tey nag sepp laay naan bu leen fàtte may jaay sepp gi ngeen askan bi fuñ jàngee dóor gune yu bon yi moo ma jaaxal xaw ma nag tubaab bi li ñu daan def jaam di ñu dóor la xaw ma daal fu mu cosaanoo waaye tubaab yi fañ daan dóor gune ñoom it daa fañ ko ba tubaab lu mu jàng ba ko moo ko xam fañ daan dóor gune ñoom it bu njëkk de su gune ga déglu xam nga gune fa neex a dóor ndeysaan fay tuuti dafay dëgër bopp di ramaj lu ne mu laal lu ne mu def ramaj bul def nangam mu defaat ko nangam fa koy fàtte sax yenn gune ak màggatayam fa ñuy fàtte du ne ñoo ko tey de fa ñuy fàtte bu surtout bu gune gi ndawee nii fa koy fàtte barki yàlla fa koy fàtte du ne moo ko tey fa koy fàtte ne lii su ma yaay xaayoon na ma ko wala su ma ko defee fa may dóor ba soo koy dóor la koy fàttali ku fekk passé na su ko defee nga ne fa dëgër bopp te xamoo gune gi ëllëg lu mu lay jëriñ nag ñaata gune yu dëgër bopp yuñ dóor ba yàqal leen seen àdduna ñoo mag barke jëriñ la ba raw gune gi yaru woon di la déglu du la mën a jëriñ dara keneen kam njëriñ li la gune gi jox tey mooy déglu la pour nga kontaan feel good keneen ki mën naa màgg jëriñ la lu ko raw ba jëriñaale ka daan déglu ki ngay dóor di ko abuse nii di ko yàqal àddunaam ni tapoté leen rek te boo ba tey maa ngi wax ci dóor gu ne xam nga lu ma siy jëlee yow de dóor yi ñu dóoroon ba tey fàttewu ko kek yow nit ñi ñëpp fàtte nañ dóor yi leen dóoroon fii ñëpp leen fi dóor yow doo ba wax mbiri dóor xam ngeen lu ma jaaxal si askan wi saawu nit ñi di jamante paakaaka ren di xante ka Macky Sall yi feteel nit ñee ka nit ñi dóorante ay jabar ak jëkkër ak yooyu di dóorante wujji yi dóorante reyante gune ñoomu neen di jamante xam nga lu nit ñuy wax ñun nit ku ñëw soxor nañ ñun Afrique soxor nañ mu ñun kañ la ñuy def doon nit instead of seet lu waral li yéen loolu du leen di jaaxal problème ngay seet lu ko waral problème ba tey boo doon dox sax ba gis paay buy seen ndox ngay seet paay ba fu ndox may jógee nga fatt foofa gas ko fatt ko ndax ngay tayal loolam wala sa yoon néew ci paay bi ngay taxaw di bax ba fi rek naan ndox mi fu muy jógee ndox mi bëri na paay bi neexut a gas fatt nag de gisuloon ni ngeen mel ku koy gas ñu gasal la bàmmeel gisuloon ni ngeen may xeexee ngeen di seetaan sama vidéo du ngeen tàppate di ma xeex di ma jëw di ma tuddee tur yu bon te képp ku may tuddee tur yu bon xam nga ne sa baay maa ko gën a wét barke Rasulullah waaye nga may xañaane soxote ma ak bañ nit ñi déglu li may wax lu baax li kon maanaam yéen ñëppay def li may wax nii wala la man nga séeri Macky Sall ma ñëw ñu suuli la yaag Macky Sall mbaamam xaj moom danaa do séeri waaw na ma takk su ma bësee xawraam yi ba mu paccet ñu jaale ko mosuma bës xawraay góor waaye ci Macky Sall laa koy bësee ba nen ya paccet bu ma tax a saaga de Macky Sall amul ku ma ko sibee ci askan am sorry guys am so sorry bu kenn bës xawraay nit by the way ku fi bindati Macky Sall ma bolok ko ñu suuli borom xaaral ma muut kii ñu jaale ko su ma xalaatee Macky Sall ba tey Macky Sall gune jàmbur yim suul gune yu baax te rafet xaj bi ñu waroon koo suul moom mbaam li foo ko leen ci li may wax rek gi ngeen Macky Sall sax xam nga tax moom ci pom xamee jikkoy jaamam jooj fañ ko doon duur bam du yeegu ne mu mel ni été bu sibbutu mel ni pajaas bu sibbutu ni ami xolog muñ jaale di yëppasi góor gu xam yaram du mën a nokki ci kaw la fay frustré du mën a jigéen dara te du ba lekk te du yëngatu yaram wi rees déedéet fay continuer si ni kaw la bi ndëqati du mën a nokki di feteel nit ñi taxawal ma dem asamaan si fay waaj a taw taxawal ma dem si biti gaay nañ leen dem sa biti asamaan si fay waaj a taw su ma demut fi ne nii wuti ngelaw wuti suuf fay taw
dañ leen tam ma jëkkale gis ma wax ji foofu asamaan si bay waaj a taw te at maa war a tëdd ci suuf fa baax si yaram lool ma koy def bala maa sama taxawal ma xegg sa biti rek ñu suuli nit ñi dimbale Macky Sall ak Macky Sall yëpp waaye taluma leen may continuer kóoj bi may def feebar bi li waral Macky Sall mel nii ak li waral yéen ngeen soxot ba di ko dimbale ci feebaram bi yëpp laay kóoj rek benn yoon mooy askan bi seen feebar bi may kóoj acca waaw ngoog tey nag moom naa ji foofu asamaan si fa bugg a taw waaye fa bugg a taw waaye gis nga nag suñ garden bi li nga xam ne tubaab bi fa doon fenne fañ koy dagg te dagguñ ko man su ma joxoon machine ba sax ma dagg ñax mi leen lii rek lii ñaaw na waaye danaa xut fu ma toog noonu de xanaa ma suma daal di toog si fa tooy xepp lay la fa doon taw duma mën a toog fii fii laay toog xaar ma toog si kaw fii lay laa duma mën a tëdd fii tey duma mën a tëdd fii fa tooy xepp lay la tey fii fa tooy boobu leen suma loxo bi nu ko laalee sax mu ngi tooy suma tànkee laal ñax mi rek baax na ba tey moo gën ñàkk dégg ngeen ko waa tapote leen allo ami di xawma lan lii lool POS lii lool tapote leen man nga wax meer xawma lan yaa koy yëg nga xam joti meer ak gune danga mool ci meer man nga danga mool ci meer wooy man duuma meer de waaye su ma doyee meer naa rafet waaye yeggaguma ci meer yéen ngeen a bonta cagata bugg gune te yeb jigéen moo tax ku ne ngeen wooyee ko meer ak jigéeni askan bi dañuy bàyyandi ko di gaaw a màggat loolu dëgg la ami ñaaw nga seen caga gi may kóoj moo tax ngeen di ma xas tey rek ngeen di dee waa taxaw leen ma tëdd fii jàkkaarloo yéen waaw seen feebar bi nga xam ne moom ngeen xamee tama di ko kóoj te seen yuur gi baax taxaw ma tàlla sama tànki noppali kaare alhamdulilah rabbil alamin lii neex na walla taxaw leen dama noppali ko dikkaat ci yéen ñu suuli xaj yi ne ci askan wi yëpp ñu faju yéen du ngeen dikk faju moos ku leen fekk ngeen ne du ngeen faju lu mu leen di wax leen di ngeen mba di dóor jigéen ñi ka njaaloo ak amee jikkoy jaam yéen ñi ko amee yëpp allo ça va man nga sa bopp bi xaw ma lan sama bopp bi is fine ngeen a yabaate rek moo tax ngeen di ko xas joteewut ak yéen dara seen jikkoy xaj ji ngeen war a xas yéen ñi ko